bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin ñoo ngi fàttalanteeg waa daara ji ba léegi ci bind boo xamante ni mi ngi jëm ci fukki fan yi njëkk ci weeru yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a dugg muy weeru tabaski di fukki fan yu tedd xam ngeen ne yàlla subhaanahu wa taala dañuy wax ne li mu wax ne wal fajri wa layaalin ashr fukki fan yooyu lu ci jublu ni ko lenn ci boroom xam-xam yi ku mel ne Ibnu Abbas ak ñi ni mel waxe kon nag fukki fan yi tedd na doy na sëkk yàlla subhaanahu wa taala di ci giñ dañuy wax ne mooy fukki fan yi nga xam ne xeeti façon jaamu yàlla yépp dajana ci julli xam ngeen ne julli kore tabaski ci lañ koy def ak naafila yi ngay def yépp ci diggante bi waxu balaa julli farata yi aj makka xam ngeen ne ci diggante boobu ci lay amee ndax xam nga ci la nit ki armale ci lay taxawee arafa li ëpp solo ci aj makk gi ren di xam ngeen ne ci fukki fan yooyu ci lay amee ci bisu fukkeel ba muy tabaski ba ci tudd yàlla azkaar yi zikar xam ngeen ne fukki fan yooyu ci la li yàlla subhanahu wa taala di wax wazkurullaha fi ayamin maadudatin ak ayaamu maalumatin danañ ko leeral bu ñu am accès ba ci kanam xam ngeen ne bisub tabaski ci la bokk ci bisub tabaski ci fukki fan yi ci la bokk moo ci mujj koor ni ki noonu xam ngeen ne danañ leen wax ne sopp nañ ko ci woor fukki fan yépp boo ko mënee woor waaye nag xam naa ku nekkul màkka surtout nag ñaari fan yu mujj yi muy bisu arafa ak bis bi ko jiitu loolu danañ ko leeral bu ñu demee ba àgg ci kon fukki fan yooyu tedd na lool mooy gis ngeen ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul fukki fan yu gën a tedd ci yàlla fukki fan yi zilxijja comme noonu la tedde nag noonu la ñëwee ba yàlla ne amul fukki fan yoo xam ne yàlla gën na ci bëgg jëf ju baax ju bokkut ak fukki fan yi weeru zilxijja nañ ci góorgóorlu bu ñëwee ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na man loo nañu ko nga xam ne mën nañoo woor nañ ko woor buñ fekkee amuñ benn ngànt nañ ci baril ay jaamu yàlla jàng alxuraan tudd yàlla saraxe ca ngeen xam ne comme li ñu waxoon nag jëf ju baax fépp lu baaxee waaye nag day gën a tedd ci jëf jamono ji nga koy def ak waxtu yi nga koy def waajal xar tabaski ko man ku wax ne tabaski bari looy jàng alxuraan lépp lu baax loo doon def daal naafile yi nga gën koo bari ndax kat xam ngeen ni mooy fukki fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo amul yu ko gënal yàlla di ci jëf ju baax ci fukki fan yi ci la xijja nee naa leen it mooy fukki fan yi nga xam ne yàlla waat na ci alxuraan ngir ak màggaayam wal fajri wala yaalin ashrin loolu boroom xam-xam yu bari tekkee ko fukki fan yi ci la xijja fukki fan yi ci la xijja yi am na ay atte yu ci aju bokk na ci nit ki na ko xam ne tabaski mi ngi jub si na ko waajal bu fekkee ku koy def la ku ko mën la tabaski sunna la bu gënee jege si danañ wax lu aju gën a aju ci tabaski fukki fan yi bu fekkee dañ ko waxee yàlla mën noonu na la ko it ca nga bokk waxuma la nag ca amoo benn ngànt bokk na ci ngànt yi nag nga nekk ci aj gi ndax aj Makka ak coono yu bari tax na ba sax dañ lay teggil woor bisu lu mel ne yow Arafa ak yu mel noonu surtout ak bis bi ko jiitu yow mu tarwiya ndax coono ba ngay toggoo ci aj gi boo ko xoolee sax yow mi nekk ci aj gi dañ lay waye falal ba julli ya nga fay julli jamono yooyu muy diggante Arafa ak Muna yëpp da nga koy wàññi kon nag kenn du la def comme ni nga xam ne noonu lañ la teggile tabaski yow mi nekk ci aj gi kon nag yeneen yi nga xam ne it yeneen naafila yi dañ la koy teggil sopp nañ ko ci woor bu da ngeen gis Cheikhul Xadim bi mu lim béréb yi nga xamante ni rafet nañ bëgg nañ ko ci woor mu naan wa tis'u zil xijjati aydan wa kaza jamiu shabaana farail ma kaza taa'un li zil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa haa'u xasibi kahu zil qa'dati ya shabaana wa haa'u zil xijjati xuz bayaana fa kullu man fi sawmiha yaduumu fa sayanaalu kulla ma yarum mooy day lim bis yi rafete woor boole na ci juróom-ñeenti fan yëpp ci weeru zil xijja ak yeneen yi mu ci dolli yëpp ñëw na it boole ci it juróom-ñetti fan ci weeru zil xijja ak bisu yawmu arafa mooy juróom-ñetti fan ak juróom-ñeenti fan yi waaye danañ ci gën a yaatal bu fekkee dem nañ ba mu gën a jege bisu arafa yooyu dem na ba ne képp koo xam ne saxal nga di woor bisu yooyu li nga bëgg danga ko am na atte yu ci aju tuuti yoo xam ne sopp nañ ko ci mat nay bàyyi xel mooy koo xamante ni yàlla dogal na nga doon ku nar a rey tabaski sopp nañ fukki fan zil xijja yi buy demee bay jub si comme ci ñun waa Sénégal nga xam ne
ci misaal suba mënees na ko waajal ndax bu jàllee rek mën naa mu dugg kooku sopp nañ na bañ a watu ci diggante bi na bañ a lewi ay weyam na ko bàyyi noonu ngir koo xamante ni bëgg ngaa tabaski boog laa bëgg a wax maanaam bëgg nga aj sax ku bëgg a tabaski sopp nañ nga bañ a watu bañ a lewi say we ba tabaski nga doog ko def bu ngeen demee ci muxtasar xel da nga dégg mu ne wa tarku xalqin wa qalmin li mudaxin ashri zil hijja loolu dañ ko sopp ngeen bàyyi xel loolu luñ sopp la cosaana loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax xam nga ne lislaam ndigal bu ci amee kenn dut laajat lu ko sabab liy sabab waaye ndigal am na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xamante ni gis nga weeru zul hijja te bëgg a tabaski bul jël ci sa wey yi wala ci sa karaw gi bàyyil noonu donte nag boroom xam-xam yi lañ tekkee ndigal loolu mooy dañ ko sopp ak gudd nag ci ne boo ko defee def nga lu araam wala yu mel noonu kon loolu mooy kii zul hijja ngeen xam ne nag yu bare bare aju na ci biir yow mu arafa mi ngi ci bis bu tedd daañ wax li ci aju yow mu tarwiya mi ngi ci am na ci solo bi nit ñi tàmbali seenu aj màkka yi mi ngi ci mooy ñi armal foog fekk ci fii biir fukki fan yi dañ koy defee moo xam façon armal yi ngay def yëpp moo xam aju xiraan aju tamatto wala aju ifraat gi nga xamante ni moom la mazhabu Malik gën a fonk aj yëpp nga xam ne ci diggante bii may wax nii rek fukki fan yi ci lañ koy defee balaa yow mu arafa am ci la ñuy armale li ëpp solo ci aj yi it xamal ni foofu nga koy defee diggante boobu li ci gën a bari foofu lañ koy defee kon ñu koy bàyyi xel xam ne fan yu am solo la incha allahu taala danañ ci gën a yaatal lu bare bare muy li bis yi ci tedd te ñu sopp ku ko woor léeg-léeg ak ngëneel li ci am donte nag li ñu waxoon rek ku ko woor ki ñu sopp toujours dina nekk ku nekkul Makka di aj kooko tax waaye ku nekk Makka di aj moom taxut di wax li ko doon ba tey yenn yi nga xam ne aju na ci muy lenn yi nga xam ne dafa aju ci aj Makka ak façon aj Makka yi am ak yi nga xamante ni noonu lañ ko war a aje yi ci aj yëpp incha allahu taala bu demee ba jeex ñu doog cee teg nag li nga xamante ni mooy tabaski ki nga xam ne moo koy tëj bu tabaski ki jàllee moom li ci topp rek mooy ñetti fan yi mina yi nga xam ne wala ñaari fan yi wala ñetti fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski ki bu jàllee incha allahu taala wa billahi taala tawfiq